asalaamaaleykum mbokk yi waa gis ngeen ko noonu voilà l'arrivée de monsieur Ousmane Sonko il est là ñu ngi fi Grand Théâtre National tey mooy le 7 ñu ngi fi Grand Théâtre National voilà l'arrivée de monsieur Ousmane Sonko à la journée des martyrs donc Sonko mu ngi noonu Sonko mu ngi noonu di dugg ci mbokk yi mu ngi noonu moom lañ encadré noonu ci oto bu noir bi ponkal maa ngi noonu yegsi na monsieur Ousmane Sonko l'homme de la situation mu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko suñu aju baax ji ñu koy ziaré mu ngi noonu gaay yi mu nekk noonu ci oto bu bleu bi ci oto bu noir bi du moins moom lañ encadré noonu moom lañ gëm Ousmane Sonko moo nekk noonu mu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko mu ngi noonu moo yegg si noonu waaw ñu ngi fii Grand Théâtre waaw monsieur Ousmane Sonko est là waaw monsieur Ousmane Sonko est là yegsi na léegi mu ngi noonu gars yi Ousmane yegsi na le leader du parti PASTEF le président du parti PASTEF waaw waaw moom mu ngi nii sécurité bi kii Fadilou Keita Fadilou ñu ngi lay ziar bu bëri maa yaa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah macha allah Fadilou muy noonu moo ngi noonu waaw les Patriotes Riders ñu ngi leen di ziar bu bëree bëri ñu rafetlu seen liggéey bu baax a baax Patriotes Riders waaw mu ngi noonu Ousmane a ngi noonu di génn Ousmane a ngi noonu jël leen ko Ousmane a ngi noonu di génn Ousmane a ngi noonu moom lañ gëm Ousmane a ngi noonu Ousmane monsieur le président yow lañ gëm de monsieur le président Ousmane Sonko yaa fi ne monsieur le président Ousmane Sonko monsieur le président Ousmane Sonko mu ngi noonu yow lañ gëm macha allah yàlla la lafal cat Ousmane monsieur le président Ousmane Sonko mu ngi noonu doye ba ne la presse monsieur Ousmane Sonko mu ngi noonu président monsieur le président Ousmane Sonko yàlla na la sàmm Ousmane yàlla na la sàmm Ousmane Sonko monsieur Ousmane Sonko yàlla na la yàlla sàmm Ousmane Sonko Ousmane yàlla na la sàmm Ousmane Sonko waxal amin yàlla na la sàmm Ousmane Sonko yàlla na la sàmm monsieur Ousmane yàlla na la sàmm mu ngi noonu Ousmane mu ngi noonu yàlla ko yàlla sàmm mu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko mu ngi noonu may leen presse bi ñu jël monsieur Ousmane Sonko on t'adore on t'estime on t'aime infiniment monsieur Ousmane Sonko le leader du monde il n'est plus un leader national mais un leader international mu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko moo ne noonu mu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko alhamdulillah mu ngi noonu
monsieur Ousmane Patriote ñu ngi lay jaar bu bëree bëri. maa yaa ngi ci jàmm baax. alhamdulilah bëgg. tey di le 7 ñu ñëw ci journée des martyrs. ñu ni wax nooy waxee looy wax population bi. waaw sant li moom dafa sant yàlla la quoi parce que kii ku reconnaissant la bu ko neexoon mu bañ ko cee fekk mais nit ku baax la loolu rek laa am ci lu may wax quoi nit ku baax la waaw. macha allah loo koy ñaanal yow loo koy ñaanal. kii da suñu borom da ko war a may gudd fan. lan la koy la def waay. waaw suñu borom da ko war a may gudd fan. parce que yaa ci kan. man maay Babacar Diallo. Babacar Diallo waaw. mbaa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah nga ñëw ci cette journée des martyrs looy wax ak population bi ak looy wax monsieur Ousmane Sonko tey. Bon, en tant que responsable de la commission médicale. Responsable de la commission médicale tur bi naka la. Docteur Diène. Docteur Diène di responsable de la commission médicale ñu ngi koy ziare di ko ndokkeel di kontaan ci moom bu baax a baax ñu gis na ne Ousmane Sonko dugg si na léegi dugg na ci biir salle bi nga ñëw fi nga xam ne moo di Grand Théâtre National du Doudou Ndiaye Coumba Rose ci journée des martyrs ñu lay wax lan ngay wax population bi ak noo jàngatee bés bi. Bon di sant yàlla rek di wax ne par exemple jour la boo xamante ni du fête mais naqar la ndax lu tax naqar la dañ koy def pour sagar ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ñenn ñi jëlee si ay gaañu ñenn ñi pegg ñàkk seen liggéey ñenn ñi am ay difficultés yu métti leen si dal donc di wax ne du fête nekkul ne dañoo ñëw du fête mais dañoo ñëw di naqarlu si li nga xamante ni xewoon na fi si naqarlu si boobu nag nga xamante ne xewoon na fi ñu def ko pour gën a ñaax justice ñu gën a góorgóorlu si dossier yi nga xamante ñoo fi nekk ñu tracer les dossiers les responsables ñu situer leen bu ko defee ñu ñi tooñ yoon teg leen daan ñu ne war a teg donc di wax ne ñi ngi ñaan yàlla li fi amoon moom bañ fee amati te dootu fi amati ndax incha allahu taala nous resterons au pouvoir pendant 50 ans te dinañ jël toutes les dispositions nécessaires pour que loolu dootu amati. merci beaucoup léegi yow lan nga foog ne journée bi njeexintal boobu lay am ci martyrs yi ak ñi nga xam ne ils étaient les détenus politiques ak ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu. non déjà y a des émotions yoo xamante ni c'est intérieur c'est à l'interne si seen biir xol yi lañ ko téye te ñoom ils ont recommandé de voir juste Ousmane Sonko mu gis leen mu wax ak ñoom seen xel mën a dal donc je pense que les psychologues am nañ liggéey bu am solo boo xamante ni dañ koy def mais li nga xamante ni détenu yi seen psychothérapeute bi njëkk mooy président Ousmane Sonko donc tey il faut vraiment ñu xaar ay émotions dans la salle ndax y aura des témoignages dingay gis ex-détenus yi ñu bari dinañu def témoignage si lu ñu jot a dund loolu il faut vraiment attendre à une journée émotionnelle par rapport à ces ex-détenus là. Donc monsieur ñu lay laaj ban appel ngay lancer à la population et au président de la République. Bon appel bi ñuy lancer à la population mooy ñëpp ñëw nekk parce que c'est un projet boo xamante ni c'est pour population bi mais pas pour jëmm Ousmane Sonko donc ñu leen di lancer ñëpp nañu ñëw ànd ak le président de la République jàppale ko mu ànd ak Ousmane Sonko ndax mu ànd ak Ousmane Sonko mooy njariñam te mooy njariñu réew mi di wax ne te ñuy ñaan tamit président de la République mu jël sur ses prérogatives ak doole gi ko yàlla may képp koo xamante ni mi ngi koy bëgg a tàggali ko ak Ousmane Sonko mu éliminer ko complètement di ñaan yàlla directement ne képp koo xamante ni jox na diggante pour yàqu Ousmane Sonko ak Diomaye suñu borom yàlla na ko yàq. jërëjëf ñu lay ñaanal bonne journée des martyrs monsieur donc dañuy jàll feneen ñu ngi fii nii Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose Ousmane Sonko moom lañ accompagné woon léegi noonu doyen Ousmane Sonko moom lañ accompagné woon léegi mu dugg si biir salle bi vraiment ak mbooloo ak sécurité bu am solo bu ko dar. maître Djibi la dafa nekk ci liggéey ok xaar ma jël benn patriote fii ñu ngi lay ziar monsieur mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi ziar bu baax. alhamdulilah tur bi naka la. Cheikh Abdou Seye. nan nga jàngatee journée le 7 des martyrs bii nii tey. waaw journée bi tey journée bu am solo la. dafa nekk avant tout lu war. parce que ku am ay nit ñu nekk ak yow.
xeexal la joxe seen alal seen temps seen njaboot seen lépp ba lépp sotti sargal leen war na jàpp naa ne mooy agenda bi ñu waroon njëkk a teg mais sant yàlla président Ousmane Sonko xalaatam toujours bu sell Moustapha te nitam moo tax tey moo organisé journée bu mel. monsieur ñu gis ne da ngaa niroog Ousmane Sonko de wallahi yàlla xam na loolu. waaw dañoo koy wax souvent dañoo koy wax souvent. waaw sa waay a ngi noonu monsieur Ousmane Sonko. léegi xaar am na question yu ma la war a posé waat ma ñëw ñu jël Sonko en attendant di ko ñaanal monsieur Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaanal monsieur Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam yow ak ñoom El Malick Ndiaye mu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko monsieur Abal Fall ñu ngi leen di ñaanal jàmm sécurité bi ñu leen di féliciter bu baax a baax waa sécurité bi di leen di ñaanal aussi ñu ngi noonu monsieur Ousmane Sonko il n'est plus un leader national mais un leader international monsieur Ousmane Sonko il n'est plus un leader national mais un leader international monsieur El Malick monsieur El Hadj Malick monsieur le président de l'Assemblée nationale El Malick ñu ngi lay jaar bu bëree bëri merci beaucoup la presse s'il vous plaît monsieur la presse monsieur Ayib Daffé ñu ngi lay ziar bu bëri ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax yàlla leen yàlla sàmm yàlla leen yàlla sàmm seen combat bu noble yàlla leen yàlla sàmm waa journée des martyrs ñu ngi leen di ziar tonton ñu ngi leen di ziar ba waaw pour suñu martyrs justice pour les martyrs. waaw ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal waaw gis ngeen salle baa ngi noonu fees na del monsieur ñu ngi leen di ziar jawri ñu ngi lay ziar bu bëree bëri ñu ngi lay ziar bu bëree bëri di la ñaanal jàmm tey nga ñëwoon ci le 7 bi journée des martyrs ñu leen wax lan ngay wax waa population Sénégal salle bi mu ngi nii ñëpp a ngi nii lan ngay wax waa Sénégal tey. mais di sant yàlla rek di sant yàlla di leen ñaax di leen soññ pour ñu gën a yeeslu gën a takk seen laxasaay te xam ne xare bi day doog a tàmbale te balaa muy baax dëgg foo mu metti ci phase de purification lañ toll nañ gën a takk seen laxasaay gën a yokk seen courage xam ni fiñ jëm mbindeef bu yàlla bind waruñu fa tere àgg loolu mooy li nga xamante ni moom lay soññ surtout martyrs yi ak prisonniers yi nga xamante ni martyrs yi deewuñu ba léegi ñu ngi ci sunu biir ànd ak ñun ci liggéey bi te fii ak ñi ngi jàpp mu dëgër rek ñoom fañ tëdd dinañ tàll. jërëjëf jawriñ léegi jawriñ ñu gis ne à chaque fois dossier martyrs yi ak ñi nga xam ne ils étant des détenus politiques ñu gis ne seen dossier toujours dañ koy négliger di ko retarder léegi lan ngay lancer la justice sénégalaise pour ñoom ñu mën a def pragmatique ci dossier yooyu noonu pour affaire bi mën a féete boor. man duma wax justice sénégalais mais président Diomaye lay wax bu fekkee ni deful justice pour les martyrs loolu mooy 2029 na takk ay bagaasam rek jàll ci leneen. macha allah léegi ñu gis aussi benn phénomène tey dañuy fêter journée des martyrs ñi nga xam ne xeex nañ pour le président Bassirou Diomaye Faye mën a accéder au pouvoir ñu am ñoo xam ne jëleen ci ay gaañu ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ñoo xam ne dañ leen cee tëj léegi le président Bassirou Diomaye Faye mu dem fa li nga xam ne moo di Côte d'Ivoire pour soutenir président boo xam ne mu ngi fêter 4e mandat léegi bañ a assister à cette journée là léegi looy jàngatee loolu. man li ñuy ñaan rek mooy ni ko président Ousmane Sonko waxee na Bassirou tegu wàcc yoon mën nañ jàpp ni dafa wàcc yoon li ñu war mooy ñaanal ko ngir mu tegu wàcc yoon ndaxte Pastef mooy njabootam patriote yi ñooy njabootam te mënta am dara sans patriote yi sans Pastef. jërëjëf jawrin léegi journée bi man njeexintal la mën a am exactement. maanaam dafa day gën a dolli courage jeunesse bi ngir que ñu xam ni li ñu bëgg du yomb te
te fii ak ñi ngi xare ngir lan atteindre sunu objectif rek su boobaa xel day dal te dañuy am jàmm. jërëjëf kooku mu doon suñu jawrin ñu lay ñaan wér gu yaram ak gudd fan yal na lay sam ñu lay suivre saa su ne nag ay journaliste lañ ay communicants lañ ñu ngi lay suivre saa su ne dans les télévisions ngay wax ju baax ci biir Sénégal di ko jëf di la ñaanal jàmm di ko ñaanal sa njaboot jërëjëf waay. yow yaay kan ci. Pape Maguette ex-détenu. waaw ex-détenu ah. waaw ex-détenu. ex-détenu politique. voilà fañ la tëjoon gaañ. man maa ngi woon chambre 50. chambre 50 Rebeuss wala fan. Rebeuss chambre 50. waaw léegi looy wax ci journée bi yow exactement noo ci. journée bi dafa nekk journée boo xamante ne nii journée bu am solo la pour les martyrs avant les victimes pour les martyrs parce que ñun ñu ngi koy nettali ñun dund nañ ko am nañ chance su toog di ko nettali bay xeex justice mais suñu frères yooyu nga xam ne ñoom ñoo dee ci combat yooyu ñu doon mëne ñoom fekkewuñ lii kon ñun bu ñu ñëwee daal di nekk fi nii fàtte ñooñu daal di fi nekkal suñu bopp parce que ñun xamuñu woon démb li ñu doon xeex loolu la ñuy rappeler son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye projet bi dafa am ñoo xam ne dañ cee dee te ñooñu ci dee ñoom la ñu war a rendre justice avant ñuy def tout voilà ñun lépp lu ñu mën a defal te amuñu justice suñu xol yi amuñu ci lu ñu neex voilà loolu moo tax ñu ngi demander justice pour les martyrs. merci beaucoup mu nekkoon benn ex-détenu boo xam ne mu ngi demander justice donc monsieur le président et l'ensemble du corps justice bi Sénégal ngeen dëgg ñoom ñëpp ñu ngi réclamer justice pour les ex-détenus et les martyrs ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci xeex bi